Salam alaikum mbok étudiants yi ñepp ñuy sétane UGB news ak fu way mëna nek tay dañu dalal gan gu mag ñukoy woyé papa ngom ñukoy gën ko xam ci DJ Paco xana na université Gaston Berger kenn dootu ko fi présenter ci walu sport ci walu culture ak lepp luy festivité bu université bi di organiser loxom ma nga ca bu réussiré tay nak ñu dalal ko pour waxtaan ak mom ci walu football parce que nam dañ koy gëna gis ci 12e gaynde ci basket yoy mais performance équipe football aussi loxom gënu ci et que tay équipe bi dafa wara jouer match bu décisif ci match bobu nak pako tay dafa ñëw pour waxal ñu ci histoire lo xamanteni xamuñu ko ci waxal ñu ci timit lo xamanteni bi mom lañ ci soxla pour man ci gëna ndam ci kaw loolu makoy baye mu nuyu suñu très spectateurs yi waaw assalamu alaykum amar ginnaw bi mo len nuyu yeen wa UGB news ci dalal bi ngeen ma dalal di nuyu téléspectateurs yépp yi nga xamné ñu ñuy sétane partout dans le monde entier tay nak ngeen woma ci domaine bo xamné deug deug dama ci sawara wax ndax nak ma ngi fi ñew depuis 2002 yalla def bima fi ñewé top équipe football bu université bi diko supporter dem na ak ñom fu bari and na ak ñom Richard Toll pour tournoi de Monté waye kéro japp nañ ma fa lapp ma fa lapp yu metti manam ci gattal dal ni ma la mëna wax moy UGB top na ko ci football partout waye ci basket nak la gëna jaaré canalu basket bu dugg ci 12e gaynde ba tay ji wax deug fa yalla aussi ñu bari ragnat le nan li nga xamné ma ngi koy liggéey fofu ci bëgg sama réew manam bëgg les 7 lettres muy équipe nationale du Sénégal ndax Sénégal 7 lettres la légui nak pour déllu ci football bu UGB dañu am match bu am solo bu am importance ndax nak match bobu man sétlu na depuis ma ñëw fi 2002 bu légui suñu démé bo yegg ci manam match biñu wara jouer ginaaw suba mudi dimanche fele ci passi sa yeen fa yexé rek UGB day daal di taxaw performance bu mënti def boko xolé sa yuñ fa yexé manam fa lañuy échéquer manam national 2 biñu né pour bëgg accéder dal ci national 1 sa yuñ yexé ci match dernier match bi ci lañuy échéquer dem nan bon nan walum africain c'est mystique xana lolu nak ñu ci wo képp ki nga xamné jaar nga fi ci université Gaston Berger nga jaaroon fi jouer ci équipe bi ndax je me rappelle ñom Ibrahima Diompi ñom Babacar Gaucher ñom ñi nga xamne moy Yagge Ndiaye di rakku Pape Waygo Ndiaye ñoñu yëpp jaar nañ ci USA jouer ci ñom Pape Malick bari na ño xamne wax dëgg fa Yalla jaar nañ fi waye tay sa ñu yexé ci match bi rek problème da di am légui nak ñu ngi ñaan dimanche bi moy match bi nga xamne ci lañ wara yéek buñ ko gagné ñu ko wara jëli fele ci passi légui nak may wo étudiant yépp ak képp ki nga xamné jaar nga fi ci université Gaston Berger nga sanni ñu ñaan ndax soxla nan ko lu nuy top depuis légui mu mat 15 ans sa yo yexé fi rek mu am ay tolof tolof nga delu wat gis ngeen performance UGB di def daw équipe football bi dem na ci coupe du Sénégal nga xamné fa la football gëna xaragne ndax dajé nañ ak ay ñaari tali dajé ak ay ngor dajé ak équipe yu mag door len kon nak suñu démé bo tay ji dem bo demi finale coupe du Sénégal to mënu no accéder ci national 1 lolu dafa am lu muy niru motax dal ñuy ñaan képp ko xamné jaar nga fi ak képp ko xamné am nga yéene wax dëgg fa Yalla UGB accéder national 1 nga andil ñu sa apport lepp nak apport nak bu mako waxé moy soxla nañ manam lepp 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 nak moy wax deug fa yalla xaliss bu ñëwé baxna waye bu ngeen mëne ñëw supporter tamit baxna ñun nak le comité des supporters de l'UGB mobilisé nañ pour yobbu ben bus ak animation fele ci passi légui nak ñu ci wo étudiants yi pour que ñu ñëw ndax nak ci ben bus bobu lan suñu doole yam bëggon nañu yobbu lu upp lolu waye ñu ngi lijeenti su soté lu ñu tégal ci ay auto rek ñu yeb ko ndax fi ko xam xam pako xamné mom moy monsieur mobilisation waaw ndax fi dem nan ba nga xamné université bi tejna
nous mobiliser 1020 personnes yobulen à Dakar. Kon ñun pour mobiliser du problème ci ñun légui justement waaw par rapport à mobilisation passé ku bëgg dem nan lay def waaw étudiants yi ñuy wo pour ñun and ak ñom dem passé ñi ko bëgg def amna numéro bu may joxé muy 77 512 62 18 moy sama numéro bu ñu woté rek ñu dal di len inscrire laaju ñu len ci dara dañuy dem supporter suñu équipe parce que suñu université lañ am lu ñu am fi lañ ko amé IGB kon aussi nu ñu mel IGB mo ñu ko jox motax ñun IGB lañuy titéro fi ak fenen ak fuñ mënti dem ci aduna bi IGB lañuy titéro malgré que IGB nak aussi nañ japp né bo xolé région Sénégal yépp ñi ngi bir IGB waye aussi ak nationalité yu bari yo xamné aussi ñu ngi bir IGB kon dama nan IGB Sénégal la lolo tax man ma gëm Sénégal muy les 7 lettres nga xamné juroom ñaari araf dafa am lu muy tekki lolou nak moy touru Sénégal ñun Sénégal lañu gëm ndax Sénégal mom moy li nga xamné moy dess Sénégal moy dess lepp lu fi ne da ngay dem bako fi waye tour wi day dess kon dal lolou mo nekkon sama appel bi nga xamné mom la doon lancer tay IGB forever IGB rek IGB lañu wax bégué